ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. toog ak sëñ Moustapha Diouf Lambaye ngeen xàmmee ko trop si taxawaay bi mu am ci coalition Diomaye Président tey ñu ngi fii si permanence bu Diomaye Président bi nekk si Mbacké bu département de Mbacké bi ñu fas yéene waxtaan ak moom bisimilah. waaw ñoo ngi leen di siyaar yéen info yéen 221 ñoo leen di siyaar di wax ne ñoo ngi fi tey ci permanence bu Pastef Touba di waajal dem Sadio pour def meeting bi ñu war a ubbee di soññ Sénégalais yëpp rek kenn ku nekk fa nga nekk nga góorgóorlu bay sa waar marqué sa empreinte te nit ñi dajeeg yow di la wax kontaan nañ ci yow mais ñoom it kenn ku nekk na fexey ñi la xam kontaan ci yow wala ñu fexey réew mi kontaan ci yow parce que nit ku ne am na lu man toujours damay wax ne même dof bi nga xam ne wérut sax am na lu man ci politique ndax bu fekkee waxi dof dafa jot mën nañ ko wax loo ab dof beneen bu fekkee dañuy mitin bu dof bi taxawee jël place moo ki wér ñoo yem ñoo bokk ni ñuy taxawee mën naa fattal ab mitin kon politique soxlawul tasaare mais ràpp la soxla instant yi bépp personne rek kenn ku nekk rek am na lu man parce que yàlla du bind ku amul njariñ nit ku amul njariñ amul koo xamul ni nga koy jariñoo moo am waaw li ma bëgg a wax foofu rek nañu moytu di wax mokk na tamit am na ñoo xam ne ba tey jotu ñun message bi xam nga dégg Sonko ak xam Sonko daa wute Sonko kenn bañu ko waaye dañ ko dul xam nit du bañ njariñam Sonko maanaam du njariñul boppam waaye njariñul humanité bi la njariñul askan wi la njariñul Afrique la moom mbiram sax ëpp na Sénégal ndax li mu yor di ko dégager suñu ko tegee mën na defar sax Afrique may wax ne kon Touba dégg naa ne am na 15000 électeurs yoo xam ne mi ngi ci sous-préfecture yi nelaw loolu nag bàkkaar la ci ku dëkk Touba ndax Ousmane Sonko dana yaakaar bi ma am ci Touba aw ma ko sax Ziguinchor ga ma dëkk te ni ñu ko taxawoo Touba taxawuñ ko fenn malgré nag réew mépp ko bëgg mais ñàkk sogo gi ci Touba am ba mu am fi 129000 voix am fi tey 30 turandoo de plus bañ tudde ko fi ay jigéen waaw mais dëgg-dëgg loolu nag warul am ñu ne dëkk boobu am na fa benn nangam mille voix carte d'identité yoo xam ne mi ngi ci préfecture yi na loolu bàkkaar féete ko kaw kon maa ngi ñaan ci à travers des Buzz 200 nu mu tuddati fii Info 221 maa ngi ñaan képp ku nekk Touba ñu dem jëli seen carte d'identité yi parce que am xarte amoo paaka boo ko rendee Tabaski tamit moxtaarum Tabaski mën na laa roog te Ousmane Sonko toujours may wax ne politique ak diine ak société kenn mënu leen a tàggale képp ku la naan mi ngi la tàggaleel diine ak politique mi ngi lay nax ndax politique autrement laa wax nag waxuma politicien loo may jox ma woteel la comme politique bi nga xam ne magu démb yi loolu lañ fi installé tey ñu war ko fee jëlee fii ak lu mat fukki fan ak juróom ñu war a dajjati système boobu politique autrement la Ousmane Sonko woote politique boo xam ne da lay jariñ pas yow ñu jariñoo la parce que mag ñi fi nekkoon kenn amu ci liggéey koo ci wax danaan la ay ingénieur nangam agronome dañuy kàcc magi démb yi nit amu ci liggéey même ñi dooni avocat sax taxawuñ di plaider dañ leen di jox seen wàll ci nag wi ñuy séddoo réew mi te loolu dafay jeex suuf su ñuy séddoo dafay jeex gis nga Jibril fam fekk Ismaïl ba tee ñu rendi ko fa la ñu Ousmane Sonko fekk tee ñu rendi ko mooy dëgg Sonko bu amutoon Macky rend nañu ba mu jeex koo xam ne 12 ans nga fi def li nga rey ëpp na 3000 personnes nañ ko xam gis nga ñu dem ci géej gi li leen tax a dem mooy ñàkk espoir koo xam ne li mu war a dundee magasin am yaa fa dugg sàcc la mu war a dundee bu dee yaa ko rey ñaata nit lañ fi dóor bal ñu ne këlëb ñaata nit lañ fi rendi sotti leen ci géej ñaata nit lañ fi tëj kaso ñu gumba ñii perte seen espoir ñii ñàkk seen liggéey barki dem benn waaye damaa woo naan ma sama portable iPhone 14 lañ jël ma ne ko projet bu nit dee war nga faa taxaw di jàmbatu portable waaye doxal fooyu waay te démb damaa gis sax miracle même maam ñi ñu doon tafu kalpe yi nekk ci biir kii nit ñi dañu war a téye seen carte d'identité yi mais buñ gis xaalis bi nekk ci kalpe yi mais nañ xool carte d'identité bi fa nekk waaye ñi ma gis ñu tafu ko sax danoo def maanaam dañoo même biir lu bon sax lu baax mën na ca am
ndax gars yi dañuy tafu sa kalpe ba pare jël xaalis ba tegatal la carte d'identité bi teg ko ci wetu micro bi ñu soññe ko pour borom jëlaat lu bon sax lu baax mën na ca am man de sama kalpe bu doon téeméeri junni na ca barki sëñ Touba carte d'identité bi ma gënal téeméeri junni ndax xam naa ne bu ma yoree carte d'identité bi mën naa fexe ba benn sénégalais dootul deewati ci injustice mën naa fexe ba gaal gi jeex mën naa fexe ba tubaab yi fi nekk di exploiter suñ géej gi di yóbbu suñ jën yu baax yi ba mënatuñoo lekk jën yu baax mais yabooy la ñuy lekk loolu deñ mën nañoo fexe ba ndaw ñi di taxaw di jàppe kilifa diine yi seen i noonu parce que loolu lépp ngay gis système bu bon la rek ndax loolu 12 ans Macky Sall yi lañ ko gis bi fi Abdoulaye Wade nekkee kenn mësul gis kilifa diine akub taalibe waaye tey bu demee ba loolu installé wu ci réew mi à cause de Macky Sall moo ko fi installé ndax ba mu taxawee ne sëriñ ay citoyen ordinaire lañ nit waxul lim jëf ni mu wax ni mu jëf la wax te loolu da cee dox jëf ko ba loolu da cee am résultat normal parce que sénégalais yu bari yaakaar nañ ne kilifa diine yi seeni noonu lañ te or que loolu demewul noonu parce que Macky Sall mi fi nekk di président de la république dafay génne ci lu ñaaw fexe na képp ku fi nekkoon nag di dox lu rafet di wax lu rafet di dimbali nit ñi mu fexey deram bu yàqu boobu mu dugal la ci loolu moo dox suñu diggante ak ñoom kon nag nañ ñëpp jëli seen carte d'identité yi te xam ne démb dama dajeeg benn maire mu ne man ñaanuma sax su ma feebaree su ma feebaree ñu faj ma te du ma fay xam naa ne loolu Sénégal mënu caa àgg ma ne ko yow loo bëgg mu ne ñu faj ma door maa laaj xaalis mooy lu garaw fii rek ngay accidenté dugg ci biir hôpital ñu ne la indil xaalis ak ci taabal bi ñu doog laa faj bitim réew dañ lay faj di la raay boo ñàkkee fay rek da ngay yaakaar ne jigéen ji lay faj daa am lu muy teewoo ci yow wala da laa nopp waaye feebar man nga hôpital bitim réew da ngay dem ñu consulter la xam ne yow balaa ngoon nga dee mais dinañ la wax loo xam ne da ngay mel ni ku dund war a dundaat 30 ans mais fii da ngay ñëw feebar ñu laa ilaha illallah ci kanamu médecin bi ngay xam ne da ngaa war a dee ngoon te fekk li la dal du dara mais dinañ la laaj wala ñu taxawoo la noo xam ne yow sa feebar day yokk kon nañu indiwaat xel yi képp ku feebar wala nga accident dugg ci hôpital nañ la faj doog laa laaj xaalis loolu nag ku bëgg ñu àgg ci na wooteel Bassirou Diomaye Faye soo ko defee nag képp koo xam ne dem nga ca urne ba di Sénégalais wooteeloo Bassirou Diomaye Faye na nga xam ne mi ngi mel ni bañ tëree Ismaïla war koo ay te Jibril ñëwul kon da ngay dee ndax Ismaïla biñ ko tëralee baayam li mu ko wax mooy yàlla digle ñu ray la kon gëmoon na ne day dee bu yàlla yëbal watuñ Jibril wutoo ko am xar kon booba Ismaïla day faatu waaye nañu xam ne fu Jibril fekkoon Ismaïla rek Ousmane Sonko fekk nañu fa sëñ Ablaat Senghor dane woon Abdou dane woon sëñ Fallou jàppale nga ba ma falu ci kattanu yàlla waaye damaa ragal ñaar mu ne ko yan ñaar mu ne ko damaa ragal dee ci nguur damaa ragal dem kaso sëñ Fallou ne ko waxaat ko mu ne ko damaa ragal dem kaso mu ne ko bul tëj kenn mu ne ko damaa ragal dee ci nguur mu ne ko bul rey kenn Macky Sall nag waxi sëñ Fallou jooju dégg ko ndax koo xam ne rey nga ñii tëj nga ñii sa àtte mooy foofa bàyyi leen waxu yërmande émotion gaaw a jooy sénégalais ba leen loolu am na nafsa bi nafsi yàlla mi leen sàkk leen ëpp yërmande téeméeri junni yoon te dane bakkan a koy fay Macky mi jël bakkan yëpp tëj ñëpp tasaare réew mi dem ba war a dem naan nan ñu jubóole ñun soxla woon ku ñu jubóole Bassirou Diomaye Faye bu ñëwee dinañ jubóo ndax jotewun dara yow koy li nga war a fexe ndaw ñi nga jal ci kaw kilifa diine yi jaxase leen ak ñoom wane nee leen kilifa diine ay citoyen ordinaire lañ or ko waxoo dëgg yaa na jaxasee ak ñoom loolu lañ bëgg nga dem ñu defaraat réew mi fomp ko ba mu set defalaat taxawaay yi jiital président Diomaye ñu teg réew mi li ñëpp bokk ñëpp jot ci nañ bàyyi égoïste yow yaa ngi ci benn business yaa ngi ñam dara ne da ngay seetaan ñi ci des loolu égoïste la nit bu dee ab jullit nga yor sax jikkoy murit ndax murit dafa am jikkoy partage ndax màggal boo duggee ci kër mënoo xam ko fa dëkk ak gan nga fa romb yi dem mënoo xam ganu borom xaritu borom kër ga ak gan nga romb yi dem partage boobu nekk ci murit yi nag moo tax murit yi am taxawaay bii ci xeex yi tijaan yi am ko ci ñu nekk Pastef kenn xàmmeewut murit kenn xàmmeewut tijaan kenn xàmmeewut laayeen ndax tey Macky Sall buy taxawoo di sàkkatoo tukulóor yi ak pël yi ñooñu li baax ci réew mi seen loxo da cee nekk sunu sang si ñu ci ëpp ci xeet googu lañ bokk mais ñëw na tasaare réew mi da ngay gis ab tukulóor nga een ko ndax Macky Sall déedéet Macky Sall yow la nit ñi een ndax yaa deful lu baax mais saw xeet lu baax lañ def ci réew mi affaire waasoon na fi jóg ñun soxlawul loolu ñoo bokk ndey ñoo bokk baay Pastef ñi ci bokk xàmmeewoo chrétien ba xàmmeewoo tijaan ba xàmmeewoo xaadir ba xàmmeewoo laayeen ba yàlla lum sàkk
wala xadd karam naa bànni aadama la wax yàlla waxul wala xadd karam naa bànni joolaa bànni pël yooyu nañ ko génn sànni ca àll ba ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi bokk yenent bi bokk weer wi bokk lépp léegi nag loolu li ko mën a symboliser dajalawaat ko def ko wenn say takk ko mooy ñëpp wooseel Bassirou Diomaye Faye ku ko defut nag na nga xam ne paakam Macky Sall mi ngi ci sa loos te waxtu wu nekk mën na koo dagg sa bopp wadd na buur mosal nu boole ci aar nu tegaaw teggil nu Macky ci réew mi gisoon la